leen fàtte abonné ci seen chaîne Mak TV te activer cloche de notification boobee ngeen di seen ci seen écran. waaw salaamaaleykum mbokk Mak TV Sénégal tey nag ñu ngi fi ak ki nga xam ne duñ ko sax présenté dañ koy bàyyi mu présenté boppam rek. waaw maa ngi tudd Pape Abdoulaye Touré nekk le coordonnateur du mouvement Sénégal notre priorité nekk aussi également étudiant à la faculté des sciences juridiques et politiques à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. naka nga gisee gouvernement bi nga xamante ne moom lañ taxawal démb ban gis-gis nga si am gouvernement bees bi nga xamante ne président Macky Sall na ko mettre na ko en place. waaw gouvernement bu bees bi sama jàngat ci gouvernement bu bees bi mooy njàngatub sénégalais yëpp luñ ci am parce que je pense que sénégalais yëpp ñoo bokk mbetteel ci gouvernement bu yees bi parce que sax du gouvernement bu yees mais gouvernement bu ñu toggaat la. lu tax ma ne gouvernement bu ñu toggaat la parce que plus de 80 à 90% ci gouvernement bi ay ministres la ñu woon bokkoon nañ ci gouvernement bi donc su amee changement it ëppul 7 personnes rek lañ ci dugalaat ñenn ñu te ñu ci bëri ci ñoom dugg jógee ci opposition bi transhumé dem fekk ci Macky Sall. donc semaine passée bu ñu déggee Macky Sall mu ne dafa dissoudre li nga xamante ne mooy gouvernement bi sénégalais yëpp dañoo yaakaaroon ni c'était pour rendre plus efficace. xeex bi nga xamante ne ñu ngi koy xeex contre l'immigration clandestine les inondations entre autres ñun loolu lañ jàppoon ñu jàppoon ni dina mettre en place un gouvernement beaucoup plus responsable un gouvernement beaucoup plus efficace beaucoup plus dynamique. par contre ay toggaat ceeb rek nañ koy tuddee ah parce que ñu fi nekkoon ñii ñëpp ñoo fi nekkaat à part 4 yoo xamante ne retiré na leen ci gouvernement bi dugalaat ñoo xamante ne ay nouvelle tête lañ jógee ci opposition bi. si nouvelle tête yooyu sax la ñuy desandi ku ne xam na ni Aïssata Tall Sall dugg na keneen ak keneen dugg nañ waaye dugg bi si gën a bett nit ñi moom mooy dugg Idrissa Seck yow naka nga ko gisee. waaw soo seetloo dugg Aïssata Tall Sall du lu bees moom avant élection yi sax la daw dugg. waaw ci la daw transhumé mu juróon fi toole bu rëy. waaye li gën a ëlëm sénégalais yi te je pense que sénégalais yu dul suivre actualité sax lay ëlëm mais sénégalais boo xamante ne tu es conscient et responsable di suivre actualité comme ni mu ko waree surtout ak actualité politique bi di nga xam ne décision bu Idrissa Seck jël nii bettul kenn en fait man boog personnellement bettu ma et je pense que bettul sénégalais yu bëri yoo xamante ne ni gis nañ ñu au lendemain des élections Idrissa Seck système ak méthode bi nga xamante ne adopté na ko muy silence bi patt bi waxatul dara loo xamante ne nii tey ay problèmes sociaux la. mbas mi dugg na fi ba génn fi Idriss Seck yooyu ci yàbbi wu ci taux de chômage bi récemment la ñu génnee benn la OIT organisation internationale du travail génne benn rapport classé Sénégal 3e pays où il y a le plus de chômeurs Idriss Seck waxu si donc ANSD génne na fi rapport ne Sénégal près de 40% mënuñu am 1000 francs par jour maanaam di loolu di mandargaal ndóol gi nga xamante ne am na ci réew mi Idrissa Seck waxu ci ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne jot na xew ci réew mi Idrissa Seck waxu ci ba ci bradage du littoral bi sàcc gi nga xamante ne ñu ngi koy sàcc foncier bi ak yeneen ak yeneen ba ci 1000 milliards yu ñu dugal ci force Covid 19 bi te ba léegi kenn xamul fu mu jaar Idrissa Seck yooyu ci yàbbiwu ci donc ñun mosuñoo jàpp ni Idrissa Seck c'était un opposant am na loo xamante ne mi ngi ko doon rumandaat ci suuf te dimanche bi passé la feeñ. léegi nag ñu wax ci leneen bokk si li nga xamante ni mooy immigration clandestine bi nga xamante ni wax nga ko sax say wax mais na nga ko lii yow naka nga gisee loolu en tant que jeune xale yi di dugg si gaal yi di dem Espagne comprendre di dee si géej gi chaque jour ñuy noté ay presque 80 ba 85 morts naka nga ko gisee. waaw je tenais aussi à dire que immigration clandestine bi nekkul phénomène bu bees. dafa ñëw te ñëwaatul sax parce que yàgg na am mais xanaa kay temps yi rek la ci média bi teg seen i caméra mais yàgg na fi am donc soo demee ci ay rapports yu génn 2015 presque ay 1000 jeunes sénégalais plus de 1000 jeunes dinañ jël gaal gi chaque année donc ci rapport yooyu donc nekkul lu bees. boobu nekk benn ñaareel bi mooy je tenais aussi également à rendre un vibrant hommage à l'endroit de nos camarades étudiants yi nga xamante ne ñoom tamit dañoo des ci immigration clandestine bi. j'ai appris récemment que ni am na suñu benn camarade bu nekk faculté de droit fi ma nekk voilà Libaas Kébé je pense la tudd moom dafa ñàkk bakkanam ci mbëkk mi. waaye aussi également am na beneen étudiant bu nekk UVS moom tamit dafa ñàkk bakkanam ci mbëkk mi donc ñooñu tamit ñu ngi leen di jaale aussi ñëpp ñoo xamante ne ñàkk nañ seen bakkan ci mbëkk mi waaye je tenais aussi à dire que problème immigration clandestine bi man du ma ko cautionner personnellement parce que man dama jàpp ni mieux vaut mourir dans les rues de l'Afrique pour lutter contre la malgouvernance la démagogie politique la corruption
que de mourir dans la Méditerranée pour rejoindre l'Occident man loolu mooy sama philosophie waaye aussi beneen pàcc bi damay jël lépp mettre ko sous la responsabilité entière du président Macky Sall lu tax may wax loolu mooy que ni en 2012 bu muy falu il avait promis à la jeunesse sénégalaise que dina créer 500 000 emplois 500 000 emplois en 5 ans il a fait 7 ans 7 ans yooyu mënu ci matal 500 000 emplois récemment campagne électorale 2019 bi dafa waxoon ni day créer 1 million d'emplois ce qui veut dire 1 million 500 d'emplois jël leen seen i caméra jël leen seen i micro ngeen dem seeti ministre bi yor wàllum xëy muy ministre du travail ngeen laaj ko ndax est-ce que de 2012 à 2020 bii ñu nekk est-ce que créé nañu 500 000 emplois au même moment plus de 300 petites et moyennes entreprises ñi ngi faillir chaque année donc suñ jëlee 300 petites moyennes entreprises yooyu su fekkee 10 employés ñoo fa nekkoon ce qui veut dire que ni soo jëlee 10 fois 300 donc au moins dina am 3000 wala 30 000 jeunes yoo xamante ne ñu ngi tombé dans le chômage donc loolu tey moo poussé la quasi-totalité de ces jeunes là désespérés sans espoir ñuy jël gaal gi parce que ñoom jàpp nañ ni même soo demee Europe sax soo liggéeyul di nga am loo lekk par contre fii da nga fiy toog doo liggéey doo am loo lekk soo mbi gerte ngay añee tibb ci reer donc situation yi fii c'est vraiment catastrophique alarmante donc autorités yi daal ñoo war a jël seen responsabilité bàyyi alalu askan bu ñuy sàcc te dugal ko ci xëyum ndaw yi bàyyi alalu askan bu ñuy détourné guddeeg bëccëg suba ngoon te rapport corps de contrôle di ko wax chaque jour ñu dugal ko ci formation professionnelle dugal ko ci formation de qualité au même moment bi ministre bi di génn naan Sénégal ndaw yi amuñu xëy moment boobu lañ téye plus de 250 candidats yu doon def concours gendarmerie temps yi yëpp ñu ngi leen di gis ci mbedd bi ñuy ñaxtu ñu téye leen de manière illégale au même moment autorités yi di génn di santé di naan réew mi tout va bien c'est au même moment ngay gis 1348 bacheliers non orientés 1129 étudiants orientés à l'UVS de la promotion 7 joxuñu leen seen i outils de travail ñooñu amuñu espoir ñooñu seen i parents suñu amul moyen fayal leen dans le privé mais ñooñu duñ jàng mais ñooñu nag ñooy wëlbatiku di jël gaal gi di dee ci géej gi ñooñu ñooy wëlbatiku di dem mu jaral leen lu nekk pour mën a soutenir seen i famille. pour mën a soutenir seen famille kon mu mel ni rek li nga xamante ni mooy immigration clandestine bi parce que ni ko majeure partie bi waxee rek maanaam ñàkkum xëy moo tax xale yi di dugg si biir gaal yi te ñàkkum xëy boobu dara waralu ko lu dul gouvernement bi nga xamante ni moo nekk fi actuellement mais dañuy waxaat rek si beneen sujet d'actualité bokk na si li nga xamante ni mooy caricature bi nga xamante ni noté nañ ko fan yi ba sax amoon si benn acteur bu nga xamante ni doon na génne di manifester wu comme ni ko majeure partie bi si monde bi yëpp dafee mu di Abdou Karim Gueye bañu jàppoon ko sax yow loolu naka nga ko gisee. waaw man de Pape Abdoulaye Touré lañ ma tuddee soo demee ci arabe yi Abdallah ni ñuy wax papa yonent bi alayhi salaatu wasalaam donc man jullit laa donc maa ngi koy ñaawlu ba fu ñaawlu yem avec fermeté parce que le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam mérito na respect bu ne parce que ki yàlla bind ba pare wax ci alxuraan ne lépp lu ma bind moom moo ci gën te su taxawee tey ba su demee tey ba yàlla naan lépp lu ma bind doomu aadamaa ci gën c'est parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax donc ñu ngi ñaawlu loolu mais je pense que nag y a certains gens yoo xamante ne mérité wuñ sax attention wu opinion nationale bi ak internationale bi yu ci mel ni ay Macron ñooñu ay nit yu tekkiwul dara lañ je pense que mooy comme lu ma doon faral di wax di ko café ci sama statut yi ma ne weeru gàmm lañ nekk nañuy ree di féexal xol yi maanaam lu nit di wax noonu lu muy wax warula sax metti ba nga koy fësal parce que bu boobaa day atteindre objectif am ñun nañu xam lu ñu xam saay suñu xëyee ñuy julli ci yonent bi di respecter suñu diine di ñaan yàlla yokk leeru Seydina Mohamed di ñaan gën a bëgg Seydina Mohamed ba pare continuer suñu dund man loolu laa am. comme mais arrestation ki nga xamante mooy Abdou Karim. arrestation Abdou Karim je pense si bu nekkee sax bàyyiwaat nañ ko un peu tard si guddi gi. comme ni ma ko tàmm di waxee Sénégal suñu autorités yi ñoom dañuy jouer avec la liberté des individus dafa am yoo xamante ne je pense que Macky Sall xaw ma 2014 xaw ma 2013 demoon na fii di marcher pour Charlie tey ñii caricature son prophète moom nee na il est un soi-disant musulman dégguñu ko sax mu def ci communiqué. Donc loolu tamit am na lu bëri lu muy wunnu waaye tamit su fekkee loolu dafa jot a xew ñuy manifester Charlie am suñu benn camarade étudiant bu taxawoon ne ñoom ñëpp dañ leen war a bombarder ñu jàpp ko tëj ko 4 ans de prison suñu benn camarade xaw ma Mbour dëkk je sais pas Thiès jàppoon nañ ko ci loolu ci affaire Charlie bi tey ñuy caricaturer le prophète sallallahu alayhi wa sallam Abdou Karim Gueye génn di kaas ñu jàpp ko yóbbu ko mettre ko en garde à vue donc loolu nag dama koy bàyyi ak appréciation wu ñu ñuy seetaan ñu apprécier Macky Sall
maanaam farloom ci wàllum diine. farloom ci wàllum diine mais nag ñu jógee si loolu yow ñëw sax si yow en personne mel ni yow amoon nga fi benn convocation boo waroon wuyu ji est-ce que mën nga ñu revenir si loolu. bon nekkul woon sa convocation mais arrestation la woon. arrestation autant pour moi. boole kook ay duma yu méttee métti. di jotoon xew moment yi ñu génn. lu waraloon loolu. donc lenn dama ko waraloon dama waroon dem fii de laa génnee fii bi ICAT bi pour dem benn ma conférence de presse pour réclamer et revendiquer l'orientation des 1348 bacheliers non encore orientés. Mais aussi également l'attribution de machines et de clés de connexion aux 1129 bacheliers orientés à l'UVS de la promotion 7 de l'UVS déclarés non éligibles. loolu da lañ demoon pour def ci conférence de presse ñu jàpp ma def ma ci nuñ ma ciy def waaye tamit ñu ngi koy ñaawlu yóbbu nañ ma fi procès bu ma demee yoon jox na ma dëgg donc ñu setal ma ba ma set wecc man nag introduire naa ñaari plainte benn bi ma déposé ko au niveau du procureur général. beneen bi ma adressé ko le président de la chambre d'accusation au niveau auprès de la cour d'appel de Dakar boobu ba léegi nag léegi mu def 2 semaines waaye ba léegi kenn woowaguma ci kenn waxaguma ci dara mais ñu ngi toog di xaar parce que jàpp nañ ni dëkk bi dëkk yoon la te jàpp nit duma ko duma yu metti sans aucune justification ci lu tegul ci benn dëgg ci benn yoon loolu je pense que il est grand temps que suñu autorités yi ñu bàyyi ci xel bu baax. ñu bàyyi si xel bu baax ok jërëjëf en tout cas c'était un grand plaisir encore di waxtaan ak yow comme ni ñu koy defee rek chaque jour dañuy am mbégte di waxtaan ak moom parce que souvent acteur de développement acteur la bu nga xamante ni à chaque fois rek li muy wax mooy si li jëmale dëkk bi kanam même si sax su nekkee parfois dam ay quelques difficultés yoo xamante ni dina ko rencontrer mais en tout cas merci beaucoup merci à tout le monde ak ñi nga xamante ni ñooy suñu internet Mak TV Sénégal di leen jox dig daje rek ak beneen yoon. mel ni dafa am looy bëgg a tëjee. Je tenais juste à dire que di lancer waat encore une fois un appel à l'endroit de toute la jeunesse sénégalaise rawatina ñuy jël gaal gi gis ngeen ñun ni ñuy daj ci terrain bi di ñuy duma di ñuy arrêté di ñuy déférer di ñuy tëj alors que am nañu ay famille am nañu ay xarit am nañu ay camarades moment boobu ñuy passé ci prison yeeg fu nekk war a wax fa dëgg yàlla du leen neex te ñun tamit neexuñu. waaye moyen bii rek lañ am pour que mën a créer benn Sénégal bu baax un Sénégal pour tous un Sénégal qui ne va pas reconnaître seulement le fils d'un politicien d'un député ou bien d'un membre du gouvernement mais un Sénégal qui va reconnaître tout un citoyen sénégalais mieux vaut nag nga ñëw fii ñu jàpp ñu même su fekkoon di ñuy jàpp di ñu duma di ñu tëj moo gën di jël gaal gi di dee ci géej gi. moo gën di jël gaal gi ñëw wàcc sur le terrain ànd ak ñun. soo gisee jafe-jafe yi ñuy dund c'est parce que nous sommes une petite minorité mais si toutefois ñu bëri ñëw ñu am benn masse critique Sénégal dina changer. Sénégal dina changer kon nag Abou si appel boobu rek lañ koy jeexale dina jox rek dig daje beneen yoon ak yeneen yi rek interview fii nga xamante ni mooy seen chaîne YouTube bi di Mak TV Sénégal di leen wax ni rek bu leen fàtte di abonné ak di bës touche de notification bi pour mën di am suñu information au temps réel ok merci beaucoup. bu leen fàtte abonné ci seen chaîne Mak TV te activer cloche de notification boobee ngeen di seen ci seen écran